ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag ñu seeti kenn ku nga xamante ne bi ci biir làmb mi ngi ciy bay waar waaye tamit mi ngi ciy liggéey bu am solo promoteur la nekk ci biir làmb ji muy Alaaji Mor Mbaye bu Ngéwél gi production wala waxtaan ak moom fi làmb toll waaye waxtaan moom tamit ci carrière làmbam ndax gëj ñu ko gis mu tëgg làmb lan mooy problème bi à 100% naka la jàngatee làmb moment bi ci làmb ni muy doxee dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw tuutaan mais la taa ñu koy nuyu dañuy baalawaat àq bu baax a baax képp on bi rek mi ñuy topp duñu bàyyi xel ci julli gi nga xamante ne bi ci lañ jógee amaana nag mën nañ wax ba blessé kenn te jubluwuñ ci lu mel noonu kon képp kum ci mën doon rek te dañuy bàyyi xel rek ñu ngi lay baalu àq di la baalu àq di ñaan yàlla boole ñu jégal waaye ñu koy fekk at yu bëree bëri Alaaji Mor Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. waaw Alaaji Thier maa ngi lay fay di la tatagal di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñi ni seetaan ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu waa Touba di nuyu waa Kër Samba Kane gi ma dëkk di nuyu waa Sénégal gépp ak waa Kër Mbay Fall gi ma dëkk di nuyu waa axlu làmb nag di nuyu sama gaay yëpp daal vraiment di nuyu waa làmb di nuyu bu baax a baax mafia bi bu dëgër bi ku ci mel ne PDG Kandji production ñu koy nuyu di ko siyaar waaye di am mbégte kontaan Aliou foofu ma taxaw fa tuuti ndax taxawaayam ci biir réew moom Kandji production muy ku nga xamante ne bi macha allah ku jara ñaanal la waaye tamit ku jara taxaw la ku jara jàpp la gis nañ événement saa bu événement ñëwee rek lu mu ci mën doon moo xam tabaski màggal korité tamxarit ak lu mu ci mën doon rek ñu gis taxawaay bi nga xam te ne da koy am ci social yi nga xam te ne mi ngi koy def gis nga julli yi nga xam te ne génn nañ ko mu développé ay moyens yu bëree bëri jënd ay xar jënd ay soble ay diwlin jël paas jox ko doomu aadama yi kon kooku jar na tey Sénégal ñu gën ko bàyyi xel waaye tamit gën ko ñaanal ci social bi nga xam te ne mi ngi koy def amaana su ko neexoon mën na ko yor dool ko ci poosam moom ak ay mbokkam wala bokk ak ay am di jàmm ñi ci des du ci jot seen wàll mais en tout cas mi ngi def liggéey bu am solo mi ngi def social bu am solo kon Kandji production ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko tawfeex bu baax a baax di nuyu Moussa Fall di nuyu tamit Goro Ndoye borom Go Salam production Alaaji Mor naka julli gi waaw julli nañ ba pare comme ni ñu koy waxee rek ñoo ngi baalu ñëpp àq di baalu ñëpp àq di ñaan yàlla sunu borom yàlla def ñu fekk ko ay déwéni déwén bu déwén na ren naqari mel ni ren
ci laay doxee di nuyu PDC Kandji production comme ni nga ko waxee rek moom loolu da koo miin li nga wax lépp da koo miin muy xare yeeg xiwal gi muy joxeeg lépp loolu da koo miin di nuyu El Hadj Moussa Fall comme ni nga ko waxee El Hadj Gora Ndoye di nuyu mafia bi yëpp vraiment di nuyu Soda mi nga xam ne ñun vraiment saa bu ñëwee fii gis nga ni muy demee yàqul dara madame Kandji ñu ngi koy nuyu Thier di nuyu Sénégal gépp daal. naka làmb ji ak réew mi. waaw réew mi li may wax rek saa su ne parce que am réew dañ ko war di waxtaane ci réew mi fi mu toll nii tembe xaw na jox soo waaye lépp rek ci jàmm lay mujj ndax Sénégal réew teranga la mën nan bari coow mën nan bari wax waaye toujours rek ci jàmm lay mujj di wax ni rek comme ñun sunu milieu bi nu nekk muy làmb ñuy gën a laabirante ñun suñu biir waaw di gën di waxtaan suñu biir di gën di xoolante ciy bët kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom du dëgg ba ki nga xam ne moom la fi yàlla teg muy président Diomaye Faye ñu ñaanal ko yàlla parce que ak gaal boo nekkee ci biir gaal gi da ngay ñaan yàlla gaal gi teer fa fu baax mais boo dee ñaan gaal gi di bu diigee mën na la diigaaleel kon nan ko ñaan yàlla yéen bu oyof ci kawam ndax bu oyofee ñun ñëpp lay oyof di ñaanal ki nga xam ne moom la fi teg suñ président CNG bi di Malick Ngom nga xam ni wax dëgg yàlla moom lan choisir teg ko ci bopp bi moom it ñu jéem ko jàppale ndax àdduna loo gis koo gis dan muy dem di def lu baax dañ ko jàppale du dëgg nit nag bu nekkee ci barab di def li muy bëgg a def comme ni ko olof di waxee bu ñii di gas ñii di suul kamb du am ca làmb ñun fi ñu toll nii tembe loolu dafay xaw a bari surtout ci wàllu CNG bi parce que kenn ku ci ne boo demee bu gisoo ci sa bopp da ngay commencé di ci xëpp kaani te di am réew nag wala am millier mënoo ci nekk bëgg ci sa gis sa bopp à 100% du dëgg am na ñoo xam ne fii may waxee yow Malick Ngom lan àndaloon te ba muy door mais fi mu toll nii buñ sañan Malick jóge ci CNG bi nekk ci leneen te yooyu xam nga beneen affaire la fi ñu ko doon xaar lañ ko gisugul wala. non xam nga fi ñu ko doon xaar am réew mënoo ñëw rek lépp neex mënoo commencé rek lépp baax du dëgg dina am ay baa am ay woo du dëgg dina am loo xam ni dina normal am loo xam ne du normal du dëgg mais bu fekkee ni dangaa xool li normal nga fayee ko li normalu bu boobaa boo teeyee yaakaar naa li nga bëgg lépp dina am mais nag boo bëggee à 100% lépp normal du sotti te Malick wax dëgg yàlla fii mu toll nii tembe dafa laaj jàppale moom Malick Ngom buñ bëggee suñu làmb ji normal dafa laaj ñu jàppale Malick Ngom mu egg fi mu bëgg a egg parce que làmb moo demee noonu làmb dafa bari coow bari ay intérêt personnel loolu moo tax làmb ji pour mu dox dem fan ko bëgg a yóbbu du yomb parce que làmb dafa bari sama intérêt bopp man bu waa kañ noonu la demee bu sama affaire baaxul bu sama affaire baaxee man nañ lépp baax ma toog noppi bu sama affaire xawee jaxasoo nga xëpp ci kaani nga génn yëngal yooyu nag moo mën a ñàkk nit doo ko jiital Malick Ngom yàllaa ko fi teg xanaa xamoo ni maa fal diw laay bañ a dégg da ngay dégg ne Malick maa ko fal maa ko wax lii maa ko wax déedéet yàlla mooy fal doomu aadama du dëgg yàlla mooy fal nit du dëgg Malick ku ni koon mu ngi mel ni président Diomaye rek ku ni koon di nga nekk président bi muy nekk jeune nii du ko gëm kon nga xam ne yàlla mooy fal nit du dëgg président Malick Ngom mi nekk ci CNG bi yàlla moo ko fal du nit a ko fal du keneen a ko fal gaa jàpp nañ ci ndax dañ ni yàlla bay sa tool du dëgg am nañ ci jàpp mais nag ñi ci jàpp biñ ci jàppee ba ci biir damay gis ay nit yoo xam ne dañ cee jàpp ba ci biir ñu commencé di ci xëpp ay kaani di ci def yoo xam ni du seen wareef du dëgg
parce que ñun ñëpp ay nante lañ xam nañ làmb ji ni muy doxee parce que suñu classe gi danoo yàgg ci làmb danoo mbapat ba bëgg a dee ñun li ñu def ci làmb am na ñuy nekk ci làmb ji di bari coow cerse ba rek defuñu ko ndax ñun danoo mbapat diggante téere njaareem stade njaareem Amadou Bari diggante boobu dama fa mbapat ba CNC wooma man maa mbapat ba CNC wooma ni ma sa mbapat yi warul di génne télé te daggoo licence Njàmme Diop mii boobu mi ngi amitié wooma ma ñëw mu ne ma sa mbapat yi dafa rëy mu ëpp da ngay ñëw nga dagg licence sinon dootoo tëgg mbapat ma ñëw soog a dagg licence mbapatu nomé ci CNC bi ci man la ko bi may ñëwee di def mbapatu nomé ci CNC bi ñoom boobu amuñu règlement mbapatu nomé simple amuñu ko kon nga xam ne man li ma def ci làmb ci laa reñe ba ñëw tëgg arène ba fii may wax ak yow kon man damaa bokk ci làmb léegi nag question bi mooy Mor Mbaye ci mbapat yi comme ni nga ko waxee Amadou Bari teere njaareem bëri na xale yi nga xam te tey yaa leen feeñal ba nit ñi xam leen mais dañuy jékki-jékki gis Mor Mbaye SN Baye la mooy problème bu tëggatul làmb lan dafa am recul booy def pour am loo jàngaat wala problème moyen la wala lan la. xam nga làmb moyen moo koy def làmb xaalis moo koy def ay waxi kese def ko sinon boo ko defee rek mën nga dem dugg ci mboy gi wala nga jël xaalis jàmbur di ko tëgg ay làmb du dëgg man nag am naa koo xam ne war na mën na ma jox xaalis muy Kandji Production chaque année mun ma tëggal du dëgg man maa ne ko noo garaawul du dëgg parce que làmb boo ko bëggee tëgg da ngay jël sa xaalis bopp nga dem tëgg làmb lu la ca fekk nga xam ne lii moo la ca fekk du dëgg mais doo jël xaalisu jàmbur dem di ko tëggee làmb persal xaalisu jàmbur new di ko xool ay bët doo xam loo koy wax man loolu doxuma ci yooyu parce que bi may tëgg làmb samay moyen bopp laa tëgg man musuma dem ci kenn di leb di tëgg làmb damaa yoroon sama xaalis ñëw di tëgg làmb CNC mi ngi may dégg keneen ak keneen mi ngi may dégg du dëgg ba tax na man li ma yor ko si néew dama ko def sama liggéey di suturlu sama njaboot parce que làmb li ma persal dafa bëri ndax mënoo nekk jeune yor ay millions yu bëri macha allah di liggéey ñëw dugal ko ci làmb daanaka lépp jeex du dëgg ngeen bëti ko waat di fortaatuwaat ba yor dara ba koo dóoraat ci làmb loolu bala nga duggaat ci làmb da ngay dem ba gis lu leer naññ loo xam ni vraiment di nga xam ne lii boo ci duggee dina dal sa xel nga soog ci dugg man loolu moo tax ma taxaw seen bàyyi mais ba nëga ni làmb dama cee bokk ndax dimanche bu jot wala samedi bu jot maa ngi ci biir làmb du dëgg kon yaakaar naa làmb dama ci bokk ndax bay naa ci sama waar la ma ci war a def lépp def naa ko ci kon loolu moo tax ma toog seen bàyyi di xaar ba am sponsor wala ma am ay partenariat yoo xam ne dinañ ma mën a jàppale ma mën a dugg ci làmb ji mën a dugg samay journée parce que ba fii may waxe yow kenn daxuma def événement parce que man musuma tëgg événement bu ñëw naan nit ñi naan cam du dëgg ba fii may waxe yow gisuma promoteur bu ma dàq événement parce que doomu géwél laa ci dëkk bi laa dëkk xam naa xale yi xam naa ñi may def ba sama événement neex xam naa ko parce que dama ci yàgg du dëgg kon nag nan gën a defaraat affaire bi làmb ji nan ko gën a defaraat waaw li beneen bi may daanele mooy faucite bi nga xam ne yàlla sunu borom daa dogal président Macky Sall bi nga xam ne moo fi jóge danoo woo pale bi ñu woo pale ñu dem ñun ñëpp ak lu làmb yaa ngi fa woon bi ñu demee Moustapha Gueye jël parole ni président mun ko waaw mun ko promoteurs yi ñoo ngi nii am na ci ay promoteurs yoo xam ne tëggatuñ sax làmb parce que xaalis bi ñu yor yëpp jeex na ci làmb amatul moyen bi danoo bëgg nga jàppale leen président def li Moustapha Gueye wax jox leen 500 millions jàppale leen budget 500 millions yaakaar naa bi mu koy def da koo def ngir dimbali képp kuy promoteur ñiy tëgg ak ñi nga xam tëgg nañ ba amatul xaalis bi ñu tëggee yooyu ñoo tax parce que ñooñu ñoo tax ñu jox leen budget bi parce que yaakaar naa kii tëgg am ay moyens di tëgg saa su ne
kooku yaakaar naa sax bu fekkee teg nañ ko ci yoon. kooku ñi yorut ñi daan tëgg ba yorutul. ñooñu leen war a njëkk a jox. buñ ko tegee ci yoon. ñooñu leen war a njëkk a dimbali jox leen. du dëgg defuñu lool nag. am na ñun jox. ñun jox nag bu masaa toog di réunion. ñu ci bëri laa la wax. ñoom ñoo daan toog ni am na ñoo xam ne bu ñu leen joxee duñ fay. ci biir réunion bi ci biir promoteurs yi ñin jox. am na ñoo xam ne buñ masaa di def réunion. ñoom buñ masaa jël parole. dañ daan wax naa ne am na promoteurs yi toog fi ñu ci bëri. boo leen duñ leen joxee xaalis bi duñ fay. mais xaalis bi am na promoteur yi jëloon wala. am na ñu jël. am na ñun jox. léegi ñooñu ñu jox nag. rek bu leen nit ñi gën a gore. ndax nit looy def ànd ca ngor. ndax alalu mbooloo la. tey mënoo ni gëmloo nit ñi ñun ñoo wóor. ñun ñooy fay. ñun ñooy tëgg ñun ñooy def lii ñun ñooy def laa. ban sippi la jox la. nga téye xaalis bi. boobu ba léegi àll ni sa ndew. kenn mënut a xam nu muy demee ca ñooñu jël ci xaalis bi. le temps fayuñu. ñi amagul mënuñu am. ca ay gor ngeen ko seqal seeni naw la ngeen ko seqal. mais ñi jëloon lan moo leen garanti ak kan moo taxawoon garanti ni kat ñi diw ak diw jël la bu tëggee dafa war a fayat. non ñoom ci nguuru Bira Sène lañ jël xaalis bi. yaa ngi ma dégg. loolu tamit maa ngi ci jam baaraam mu président Malick Ngom. ndax pourquoi. boo gisee état bi. bi ñu ñëwee def état continué. képp ku ñu yaakaar ne laal nga ci xaalis bi. danoo dem seeti la. topp la. ñoom it war nan. képp koo xam ne dem nañ ba xool ni kat CNG bu njëkk ba. am na lu ci xewoon. wala am na loo xam ni am na ci. te dafa dal ci ak njabootam. moom Malick Ngom. war na ci mën a jóg wax ci. def ci dox ci. ndax état continué lañ wax. du dëgg. ñi nga xam ne ñoom ñoo jël ci xaalis fossile bi. ñu topp leen ñu fay bu nu fayee ñi amutoon am. te moom Malick Ngom. moom moo ko war a jiite. moo war a dox loolu. du dëgg. parce que nit daal man li ma ci xam mooy. boo nekk ak say moromi gor. yàlla sunu borom. dogal ñu seppi la gënoo nit ñi. daxoo leen a tëgg làmb. xañ na yàlla moo dogal ñoom ñu seppi jox la loolu sens la. dama leen koy nungul. te yéene naa leen ko. ndax ay samay nawle lan. te war nañ leen a jox. du dëgg. mais bu ñu leen joxee nag. ñoom seen bopp. nan am ngoru dem rembourser ba ko defee ñi amut. mën a am. loolu mooy dëgg. mais est-ce que nekkul tamit li CNG bi ni tekk neem moo tax ñoom tamit ñu ne tekk ni neem rek. xañ na loolu la. moo tax man la léegi Malick Ngom da ci am part responsabilité. mais su ma jumulee Malick tamit dafa mel li ko dese ci mandat bariwul de. waaw mais tamit bu fekkee ne li nga war a def ko rek. parce que ngay sa mandat di jeex léegi sa mandat bu jeexee. bu fekkee dan la yokkal. renouveler xayrun buñ la changé. nga xam loolu la yàlla dogal. parce que nit tamit lépp loo gis ci àdduna keer da ngay gëm yàlla sunu borom. mais terewut li nga war a def nga def ko. du dëgg. Malick li mu war a def mooy mu topp mbir mi. ba xam ni topp na ko ba fii la xam ni fii la yem. parce que ñun ñëpp bu caaxaan jeexee dëgg def moom moo nu njaboote. ñun waa làmb. parce que moom lañ fi teg. du dëgg. dafay am loo xam ne nag boo koy wax nit ñi dañuy jàpp ni da nga soxor wala da nga kii wala da nga kaan déedéet dëgg yàlla moo ko moom. du dëgg. yii yor xaalis fossile bi nañ ko fay ñeneen ñu amul. ñëw am ñun ñu liggéey parce que président bi mu koy joxe. dafa bëgg làmb dox làmb pourquoi mu bëgg làmb dox. dafa bëgg comme jeunes yi bëgg nañ làmb. gars yi ñu ngi ci biir làmb ñun suñu classe gi yëpp yàgg nañ ci làmb. te état mënul jàppale ñëpp li muy man mooy. bailleurs yi nga xam ne ñoom ñooy organiser. état jàppale leen. bailleurs yi nga xam ne nag ñoom la état di jàppale. ñoom ñu jàppale xale yi. léegi tey li ma bëgg a xam mooy que tey yéen ñi nga xamante ne jotoo leen am ñu jot. te président bi ba léegi yeeyu ci yàbbiwu ci.
est-ce que tey yéen ñi nga xam tamit yéen a bëgg a jot wala yéen a bëgg tamit am comme ñi seen morom am est-ce que def ngeen ay jéego pour dem waxtaan ak président pour mu taxaw ci point boobu wala. waa xam nga ñun man wax dëgg yàlla man defuma jéego pour waxtaan ci mo pour mu dox ci man musuma dox ay jéego dem ci président Malick Ngom man bokkoon naa ci ñi ànd ak moom bi muy laaj CNG bi du dëgg mais yàlla mi ma tiim xam na ni moom biroom boobaak léegi ba mu toogee bale benn yoon laa fa dugg yàlla mi ma tiim xam na loolu benn yoon laa fa dugg kon nekkul ni man dama ko fal ngir ay intérêt wala ngir ay bëgg a nekk ci wetam ak yooyu du dëgg musuma dem ci moom ni ko nii la demee mais moom dégg na coow li du dëgg war na mën a gëstu loolu ba xam nan la tëddee woo Bira Sène ñu toog waxtaan mun ne ñii nga lebaloon xaalis bi ci nak nga leen ko lebalee ci ban fànn nga leen ko lebalee ak pourquoi ñoom boobu ba léegi mënuñu ñëw fay parce que seeni nawle ñoo fi nekk di déposer seeni dossier pour bëgg cee am mais la tant que ñi fayuñu ñii duñ leen mën a jox c'est normal parce que état bi mënul jël xaalis débloqué xaalis bu toll noonu jox ko suñuy nawle ba pare suñu nawle yooyu fayuñu ba nag ñoom ñuy jëlaat xaalis di ko joxaat ñeneen loolu mënul nekk am na loo xam ni bët du yoonu mais xam na lu bopp attan du dëgg loo bëgg da ngay xool lu yenn maanaa nga koy def wala nga koy wax du dëgg tey jii loo man di am ci àdduna ak lu mu mën a doon da ngay xool li mën a nekk nga koy wax état mënul jël xaalis lebal ko suñuy nawle ñooñu fayagunu ñu jël leneen di ko jox ñeneen waxtaan wax dëgg da cee baax ñi nga xam ne ñoom lañ jox xaalis bi nan dem fay nan am ngor dem fay loolu mooy dëgg mooy fulla mooy fayda leneen lu ñu fi wax leneen nag ñoom seen biir waxuñu fi dara nan dem fay fii nag làmmañ mënut a lekk morom ci ñur du dëgg làmmañ mënut a lekk morom ci ñur tey jii bu doon suñu classe bi ñoo jël xaalis bi ñu jël xaalis bi ñoom seen biir bu doon suñu classe bi ñoo ko jël tama duñu ëppi buum barke sëñ yow xam nga ci dara tama duñu ëppi buum ndax xam naa leen gars yi ñoom ñu ci bari ay waxkat lan léegi nag li nga xam ne moo fi ne ba am ba des mooy ñoom nan dem fay xaalis foosit bii ñi nga xam ne ñoom amuñu woon promoteurs yi amuñu toog ñun suñu classe bii ñun liñ def ci làmb am na ñun jox xaalis bi kerse bu defuñu ko barke Rasulullaay mënuñu noonu ñun nag mënuñoo fekk ci làmb ñu nekk ay magi jëmm yàgg ci làmb sonn bay bëgg a dee ay xale yu ndaw ñëw waaxuñu ñu jox état bi joxe xaalis ñu wax ñoom ñu takki rajo yi ban jox leen xaalis ñu bëgg a jël xaalis bi bëgg ko lewal yooyu moo taxawut loolu dafa mënut a nekk sax parce que nag àdduna yoon dafa am xaalisu état kenn surtout nguur gi Bassirou Diomaye Faye li mu wootee mooy jubal jubanti teg affaire bi ci raay bi du dëgg Malick Ngom nag bu dee xool barke Rasulullah yi ba defut lii ko waa état bi sas mooy jubal jubanti te bañ fee nekk di ragal ko yoxal barke alxuraan karim du fa yàgg maa la ko wax parce que mbir boo jiitee dara da nga ci am fit li nga jiital am ci fayda bañ ku la ci mere nguur yàllaa ko yor heure bu ko waree jël da nga koy jël heure bu waree jeex dangu day jeex mais looy man di def ci àdduna ànd ci fulla ak fayda ba kera muy jeex du dëgg mais dafa moom moo war a jóg ànd ci ak fulla ak faydaam jël affaire bi teg ko ci yoon ñi war a fay ñi war a am lamb ji xale yi organisé ñi nga xam ne amuñu woon ci xaay bi ñu jox leen gars yi organisé lamb yi Sénégal jëm kanam noonu loolu noonu fi ma koy jeexalee ci une minute Balla Gaye Siteu coow li bari noo gisee ñaari mbëri waaw non combat bu doy waar ndax ñaari mbëri boo dee xool sax Zarko ak Sa Thiès daanaka kenn diggatu leen mais mbëri yi seen dayo moo toll noonu moo toll foofu ndax Balla Gaye day mbërum réew Balla Gaye moom mooy mbërum Sénégal Balla Gaye 2 mooy mbërum Sénégal mais Siteu mooy yël mbing bi kooku beneen affaire la tarkindaa bi man xaman naa ne làmb ji nii lay demee waa alburax nag ñoom macha allah danoo mën làmb ñoom danoo mën événementiel te ñoom danoo yàgg ci làmb nekk ay jàmbaar tamit ñoom it wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal aussi tamit ñoom it ñu yàgg ñu gën a jàppale làmb ñu ngi jàppale làmb mais ñu gën ci jàppale waaw yàlla gën leen dimbali parce que lii ñuy def yombul
jël ay làmb ay événementiel yu mel ni di ko tëgg yombul de wax dëgg yàlla kon waa axlu làmb dañ leen war di ñaanal ñuy gën di am moyen di gën di tëgg xale yi loolu moom maa ngi leen koy ñaanal muy Baye Ndiaye di Asin Ndiaye parce que suñuy frère lan ci ay nit ñu baax lan wax dëgg yàlla Balla Gaye lu muy moytu Siteu non Balla Gaye na moytu Siteu ci saaku yi mbëru làng parce que Siteu mbëru làng la ci Siteu na moytu tamit saa buy tàqalikoo moom ci saaku yi na moytu góosu Siteu bi ndax Siteu saa buy tàqalikoo ci saaku yi góos bi noo def mu dal la parce que waaw foo mu jóg loolu laa koy moytuloo moom Balla Gaye na moytu làng gi Siteu na moytu tàqalikoo bi saa bu ñu demee ba jaxasoo ba war a tàqalikoo saaku yi Siteu am na foofu benn góos boo am saa bu la ko dóoree ara góos bi saa bu la ko dóoree dina am lu wàññi ko ci yow du dëgg Siteu li ma koy moytuloo ci Balla Gaye na def très attention parce que Balla Gaye bu gisee laa wax de ci làmb ji day ko naqaree bëreel la kenn jàppul kenn teewu ko Balla Gaye bu gisee ku naqaree bëreel la c'est parce que Balla Gaye bu ne bëre ngay arrière da lay cadré def na ko Modou Lo def ko Tapha Tine dañu bëri Modou Lo bëgg a arrière mu cadré ko gauche droite Modou Lo jëm gauche mu cadré ko gauche bu mu ko cadré Modou Lo xam nga dafa mën a reporter Modou Lo def gauche droite mu dóor ko Modou Lo rëpp du dëgg mu daw engagé waat ko Modou Lo daw dajeeg moom du dëgg ca la ko mbaaree kon yaakaar naa ku mel ni Balla Gaye mbër mu naqaree bëree la ngoogu yaa ngi dégg bu arrière yooyu mu ci sawaay di arrière goo ma ne bu ko arrière dina réussir combat bi leen ay maanaam mu arrière di jéggi saako yi parce que Balla Gaye da koy cadré da koy cadré gauche cadré ko droite da koy ëmb bu ko nëbee leen ay maanaam génn saako yi mais du def gauche du def droite fii laa la ko waxee du dëgg kon Siteu war na mën a indiwaat beneen méthode stratégie waaw bu mu war a teg ci combat boobu loolu daal loolu laaj gis am na solo kontaan naa ci yow waaw maa la gën a kontaan Thier maa la gën a kontaan maa ngi nuyu waa Sénégal comme na ma ko commencé woon ak ahlu làmb di nuyu sama yaay di nuyu sama njaboot di nuyu waa kër Mbay Fall di nuyu PDC Kanji production comme na ma ko waxee woon te ba may door moom daanaka mënatuma wax ci moom ndax li may wax saa su ne rek moom mooy man maay moom du dëgg li may faral di wax aussi tamit ba may ànd ak moom yi xew yëpp xewut kon yaakaar naa kooku maa ngi moom 6 ak 9 la benn bis doxul ci diggante bi yàlla mi ma tiim xam na ne bu ma nekkee sama kër daanaka li may toog sama kër bariwul ndax fii rek laay fréquenté lu ci ëpp ndax toujours rek day bëgg may ñëw di ko wéttal du dëgg kon loolu fierté la parce que bëgg nit bëgg laa ko gën li olof naan bëgg buur bëgg laa ko gën mais moom moo ma bëggal boppam du dëgg kon maa ngi koy sant di ko gërëm di sant sama soxna si fi nekk Soda nga xam ne nee naa ko ñun ñëpp jox nga ne ay biir ndax kenn ku ci ne fi ne boo gisee ay ñoom alaaj góorandoo yeeg ñoom Moussa Fall ak ñoom maamu rek gars yi soo gis ma ngay jiitalu biir chaque jour dama koy wax man jox nga gars yëpp ay biir maa ngi nuyu ñëpp ñoom Karbala vraiment di nuyu waa kër Samba Kane di nuyu waa Mbar fa ma jàngee di nuyu waa ahlu làmb maa ngi nuyu Thier maa ngi lay nuyu gërëm di la sant di gërëm sama fils Aliou ndax yéen été der da ngeen ko téye te caaxaanu leen ci ndax àdduna li fi nekk mooy liggéey bañ cee boole ay caaxaan bañ cee boole ay dugg fii génn fii du dëgg te yow Thier foofu nga ne Aliou foofu la ne moo tax PDG de la noonu la fonke ndax sa waay ku mu fonk xam naa ko ku mu fonk di xam naa ko mais PDG noonu la fonke gën a la góorgóorlu yàlla baax na jërëjëf aca kon mbégte ak kontaante ci ñu doon topp ci ETDR Média ki ñu jël si woon mooy Mor Mbaye Ngueweul gi production dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi leeral na ko ci lamb ci moment bi ni muy doxee waaye tamit point bu am solo ci li nga xamante ne bi mooy li concerné FONGIP bi nga xamante ne bi état bi fi jógee di Macky Sall jëloon budget 500 millions jàppale ko waa lamb am nañu jëloon nag ba léegi fayaguñ mi ngi déclaré nag képp nga xam ne bi rek bokk na ci rek
na Malick Ngom defaat liggéey bu am solo ba ñooñu ñi ci bokk mën cee jot seen wàll ñi jëloon tamit mën a fay muy kàddu yu am solo waaye diggante Balla Gaye tamit ak Siteu dégg nga comme ni mu ko waxee waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu bu baax a baax Goro Ndoye le président des amateurs de lutte waaye tamit bi nga xamante ne mooy structure bi Go Salam production ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu Mamour di nuyu tamit Moussa Fall ak képp koo xam ne bii rek mi ngi bàyyi xel di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuuti askan sunu gaal jërë ngeen jëf ba beneen yoon merci beaucoup. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industrial Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industrial Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industrial Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal